Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. garde corps Amadou Ba garde corps Amadou Ba indi na ko foofu muy surveiller caméra yi donc fa Diomaye nekk ñaar kuy nekk ca mbër moomu nekk ci caméra kooku garde corps mbër la garde corps Amadou Ba moo xool caméra ya ñiy jox Diomaye lekk ñiy jox Diomaye déggu leen baax ñiy jox Diomaye lekk ay militant APR la yu Racine Sy teg foofu ñiy defar suitu président Diomaye King Fahd Palace mi ngi fa ba tey ñiy defar néegam waa APR lañ ay militant wu APR lañ Racine Sy a amené des marabouts nigérians ñi ngi ci hôtel boobu fu président bi ne Racine Sy hôtel boobu am na ay marabouts nigérians yu mu logé ci hôtel boobu noonu King Fahd Palace et Racine Sy est plus dangereux que la presse il a amené des marabouts ñii bu ñu demee ñee génn yu mu logé ci biir hôtel bi di joxe ay gratuité aux journalistes comme ñoom Babacar Dione de Le Quotidien Gadiaga chroniqueur Jàkkaarloo et d'autres autorités et opposants ñu bokk Benno Bokk Yaakaar dañuy loger ci hôtel boobu gratuitement Gadiaga day loger ci hôtel boobu gratuitement bu Jàkkaarloo Babacar Dione bu lii Quotidien day loger foofu gratuitement mu installé fa ñiy raxas amul lu président Diomaye di def lu Racine Sy xamut ñiy defal këram foofu suite boobu ak jabaram ñëpp dañuy génn lépp la ñuy tagal Racine Sy day espionné Diomaye Faye li Racine Sy xam te lépp takay dama ne boo leen jàppee Madiambal Diagne mu wax leen lépp lu Diomaye di añee ak lu muy reeree dama ne ku jàpp Madiambal Diagne mu wax lu Diomaye Faye di añee ak di reeree billahi te wax nañ leen quoi c'est une personne très dangereuse du moins billahi Racine Sy mi ngi espionné Diomaye ci lépp il a recruté un commandant Mamadou Sall de la gendarmerie qui a été radié pour faute lourde koo xam ne lu ñaaw rek la doon wax ci Diomaye mu recruté ko ak Sonko lu muy wax ci ñaaw ce gars-là mooy espionné et qui donne les infos aux opposants de l'APR et Benno Bokk Yaakaar des gens hyper dangereux Mamadou Sall mi ngi nii Mamadou Sall kii mooy Mamadou Sall kii la recruté kii dañ ko dàqoon mu ngi ko recruté ñuy espionné Diomaye à 200% amul lu Diomaye du def lu ñu xamul Racine Sy moo ko jël ñiir fomp néegu suite Diomaye fu jabaram yi nekk ak lépp ay nitu Racine Sy ñoo koy fomp ñiy jox lekk Diomaye ay waa APR lañ ay nitu Racine Sy lañ Racine Sy mi ngi logé benn jigéen bu tudd Kumba Neene Touré boobu di liggéeyal Racine Sy elle travaille à la présidence depuis le 7 avril 2024 notez leen depuis le 7 avril 2024 Kumba Neene Touré mi ngi liggéey biir présidence Racine Sy moo ko logé ci benn suite gratuitement c'est une espionne mi ngi biir palais nii Kumba Neene Touré qui travaille pour Racine Sy qui travaille à la présidence de la République ñu ngi ko fa jël depuis le 7 avril 2024 Racine Sy moo ko logé ci benn suite gratuitement ci biir hôtel bi muy liggéeyal Racine Sy